Oui, vous êtes avec monsieur Diome toujours li may wax chaque jour politique ça m'intéresse pas réew mi jag moo ma intéressé tali bii ngay gis boo tourné waatee nii yaa ngi dugg ci dëkk bi même pas 100 mètres mais fii ngay gis ñàkk a respecté code de la route yabaate réew xamadi bi fi am loo tax chaque jour presque dëgg naa accident dafay am wala mu war a am parce que bu fekkee da ngay dugg ci dëkk au moins nga xalaat commencé daw ndànk ci tax may filmer nag di ngeen ko gis voilà oto bi nee nañu nii la jóge léegi oto bi bu ngeen xoolee nan la mën a daw vitesse ba mënutul téye oto bi ba wàcc fii ça veut dire y a un problème nañu ànd dem vérifier oto bi xool lu ci nekk lu ci nekkul lu ci xew lu ci xewul boo xam lan moo war a xew accident métti na de mais au moins boromam jéem na ko maîtriser voilà oto baa ngoog gis ngeen ni mu accidenté bu métti xam naa nag dafa daanu doon lakk parce que yi ngay gis ni yëpp ay ndox la ak ay affaire pare-brise bi toj na gis nga ko waaye dafa am lu yéeme lu ma leen ci war a woon lu yéeme lu ma leen war a woon ci oto bi ci deuxième vidéo bi lay doon oto bi gis nga ko déjà problème am na bu ngeen gisagul ci deuxième vidéo bi lay nekk bu problème bu rëy am na du ma filmer plaque oto jàmbur xaw ma ko moom mais dafa am lu yéeme lu am ci oto bi loo xam ne dinaa leen ko woon gis ngeen freinage bi ah freinage moom baax na moom presque oto bi voilà xam naa ne du oto yu yàgg yooyu noonu voilà boîte automatique voilà mais dafa am lu yéeme lu ma leen ci war a woon na jàgg vidéo bi fii xaar leen ko ci deuxième vidéo bi waaw ndax oto bi ñi ci accidenté dee nañ accident bu métti bii nga xamante ne fépp a toj non mbokk mi oto bi kenn faatuwul ci oto bi dégg nga kenn faatuwul ci oto bi lu tax monsieur Diome parce que li ma leen di wax chaque jour ke jëfe mooy mbokk yi moytul leen ma oto yu accidenté ngeen di ko defaraan lii ngeen di gis nii lan mooy njëriñam lii ci suuf lan la airbag la lan la protégé woon tànk ki toogoon fii doon dawal bii ci kanam lan la airbag la kan la protégé ki toogoon fii di dawal waaye beneen problème dafa am ban la yii mu ngi dox mais am na bu doxul ñu ne boobu ban la ban moo doxul monsieur Diome ban moo doxul ci airbag yi monsieur Diome ban moo doxul ci airbag yi monsieur Diome ban moo doxul ci airbag yi ban la mbokk mi ki toogoon fii airbag bi dafa waroon déclencher ça veut dire y a fait un petit problème fii parce que ki toogoon fii dina am jafe-jafe bu métti même bu damul am na jafe-jafe en tout cas lu ci mën ne am kenn deewu ci monsieur Diome ndax beneen problème dafa am waaw mbokk mi dafa am beneen roue de secours bu nekk ci ginnaaw boo xamante ne ingénieur bi bu mu ko fabriqué def la ne roue bi c'est juste une roue pour dépannage ñu ne lan la mën a daw ñu ne la waroo koo jëlee Dakar romb Mbour loolu ingénieur bi wax bi ko liggéey nee na roue de secours bii waroo koo jëlee Dakar romb Mbour boo ko defee yaa ngi ci erreur lan moo tax loolu monsieur Diome li ko tax mooy oto bi panneau bii ngay gis dafay tuuti oto bi du équilibré du nekk nu mu war a nekkee soo koy dawal day dem benn côté am na lépp tuuti looy def rek da lay sànni donc mbokk yi oto respecté leen ko chaque jour ma wax leen ko seeni dund respecté leen ko seeni lépp respecté leen ko seen dund yi bu leen ko di caaxaane avec monsieur Diome la solution il est là ñiy dawal nañu respecté tali bi rewandi bi am ci dëkk bi métti na de ministre de l'intérieur monsieur Antoine Félix Diome maa ngi lay waaj a seet si dinaa ñëw ñu toog waxtaan ci mbiru oto ak liy xew ci réew mi wasalaam.